Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné
فاح ما
Insyaallah noo leen ko yëgal yéen ñëpp waa daayira Jazbul Xulub ak mboolem mi teew fii ci baas bi yëpp képp ki dégg suñu kàddu rek noo la ko yëgal bu nu ko mënoon kenn ku ne day ñëw ba taxaw ci yow wala ñëw ba sa kër yëgal la ko waaye lu mel nii day jàppale ci ñu mën ko wax ñëpp képp ku ko dégg rek na nga jàpp ne mooy sa biir gi yëgal naa ko tey di ñaan ñëpp teew fa ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek ak xasaay di ndax dañ koy def di ci sant Sëñ Tuubaa di ci ñaanalale ñi nga xam ne yàlla dogal na Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé